مدادي وأقلامي لمن زازا bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki julli ji rawatina mbokki taalibe ci ndigalu sëriñ si Ahmadou Mbacké jëwriñu sëriñ Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànn ko ak rakam sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mbooleem dongay tarbiya sëriñ Saliou Mbacké yëpp muy Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni ànd koog mbooleem sopp yi nga xam ne dañuy socc kër sëriñ Saliou Mbacké ak andi jàmm yi ak xarit yi bis bu muy amal at mu nekk mu di ko def fële ca Mbuur ca Mbalikunda ci Daaru Cubeen bis boobu nag ren jii des na mu dëppoog fukki at ak juróom benn ci ren ba mu ko dalee def ak léegi xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ku santul nit doo sant yàlla ndax dëgg la yàlla def lépp waaye li mu def rek dafa am fu mu ko jaarale kon lii sariya muy yoon mooy sant fi mu ko jaarale ñun nag sunu lépp ci Serigne Saliou Mbacké la ko yàlla jaarale xaqiiqa bi nag mooy nga sant yàlla mi nga xam ne moo def lépp kon cant la goo xam ne sëñ Abdou Ndiaye mi ngi ko tàmbali depuis 2007 kon ren ji mooy fukki at ak juróom benn incha allahu taala mu dëppoog samedi bii di ñëw di la 4 juin Mbuur ca Mbalikunda ci dëkk bu ñuy wooyee Daaru Cubeen sëñ Abdou Ndiaye nga woo mboolem xarit yi andi jàmm yi dongay tarbiya yëpp nag ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Saliou Mbacké ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la bokkal Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni nit ñi defee bis bi nag mooy nañ koy defee ca Colobane daal ñaanal Serigne Saliou Mbacké dañ koy yendoo 7 heures ci suba ba timis insha allahu taala jàng alxuraan jàng xasida kuréel bu wàcc beneen kuréel yéeg bu ñu añee ba noppi waxtaane Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bu noppee wéyalaat njàng mi ba timis sëñ Abdou Ndiaye daal di yeewee ñëpp sëñ Abdou Ndiaye ngi woo képp kuy mbokk xarit andi jàmm wëlëre rawatina ñi bokkal Serigne Saliou Mbacké bis baa ngoog yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam mu dëppoog samedi bii di ñëw di la 4 juin ca Malicounda ca dëkk bi ñuy wax Daaru Cubeen ca Mbuur jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës ko la ci vidéo bi nga mën koo suivre.